la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah te def marsiyaje ba Yàlla ji seede عافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة بكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وبلام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام إلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى روح عبدك شيخ أبو محمد كنت وإلى روح عبدك الحاج سيد المختار كنت وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة يا بسوف سمدلاخي صوتب أمدي شيخ جور مريم دي تاكي باي الله جسيدة ak mboolem jullit mu fa fekk ak ñeent fukki yaasin ak benn ne def nañu ko ci bis bi ne kaddu yi nga xam ni moom la ñuy yëkkati ndigal la ci sëriñ bi muy kaddu yi njabootu alhaaji Sidi Maxtaar bu Cheikh Jeyli nekk ca bopp ba moom ak ay rakkam alhaaji bu Babacar Hamza ak seeni rak moo di ziyaar nag bu baax soxna Maay mi nga xam ne
mooy kilifa kër gi sëriñ bi daana wax ni mooy borom kër gi kon yal na ko fi yàlla yàggal ne di ziar soxna Ayda Sërif ñoom ñii nga xam ni ñoo ŋànk njaboot gi ñoom la fi sëñ bi bàyyi ak njaboot gi ñoom ñëpp ñu laxasaayu bootu ci sëñ Mohamed mi nga xam ni tey moo fi wuutu sëriñ bi doon xalifa bay bu di ko ziar bu baax di ko ñaanal yàlla toogaayam yal na yàgg yal na ànd ak wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الذي صدرت نوره أنوار النيرات وأنواره دائمة الطلوع على الأوالم الزاهرات وعلى آله وصحبه وسلم أيها الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di yëgati kàddu ci ndigalu sëriñ Mouhamed Kunta mi nga xam ne tey moo wuutu sëriñ Sidi Mokhtar ci toogaay bii nga xam ne moom la toog ñu koy ñaanal ayyadahullahu wa nasra ci kàdduum ak ci ndigalam mu jox ñu ndigal ni ko sëriñ Sidi Mokhtar daan defee comme ni ko sëñ Sidi Mouhamed waxee mu ne képp koo xam ni jëfal nga ma lu baax sama baay Cheikh bu Mouhamed Kunta bay bu laa ci roy na ngeen ko fësal na ngeen ko biral fa tabarakallahu kon sëriñ bi ci sa ndigal sëñ bi nee na mi ngi sant ñi nga xam ni ñoom ñoo ko taxawul bis bii tey ba bu naroon a diis woyof lool ci njabootu Cheikh Sidi Mokhtar waaye njabootu bay bu yëpp nee na ci boobu cant mi ciy jiital alxalifatul am li tariqati alxaadiriya di Cheikh bu Sidi Mokhtar di ko ñaanal moom itam ayyadahullahu wa nasarahu loxoom moo fi jiitu mu ñëw waaye yabal ndaw yoo xam ni itam ñu mat ndaw lañ ku ko jiite moom mooy sëriñ Bay Sidi ak sëriñ Habib Kunta sëñ Ahmed ibnu alhaji Mambu Mamadou dafa naroon a joxe sax ngant ni ñoom ñëpp benn lañu nañ jox Papa Abdourahmane rek mu yëkkati kàddu yóbbaale ko waaye ginnaaw bi daal nee na ndigal ñëw na ci kilifaam nee na mi ngi ciy wax rek ñaari baat du bari nee na Papa Abdourahmane ñun ñoo jël suñu kàddu yépp imaam buuna jóg na léegi ñu ni woon dañ koy boole jox ko mu jottalil ñu kàddu yi nee na lu baax mënta weesoo lu baax ndax dañuy répété wu rek te def naa benn vidéo yàggul dara def ci ay seede ci sama xol laa ko tibbe wax li ma xam ci Alaaji Sidi Mokhtar Kunta te li ma ci xam Papa Abdourahmane mii toog xam na ko ndax lañu bokk lépp moom xam na ko nee na Seydi Abidine bi may préparé ni nañ def ko muy benn kàddu mu ni ma bu doon ñaari baat di nga ko yëkkati nit ñi dégg sa kàddu wallahi loolu rek moo tax ma nangul ko nee na lu rafet rek lañ ci jublu mooy li ma wax ci kaset bi alhaaji Sidi ak anniversaire am lu normal la jekk ci Njaasaan dañ ko war a def ndax anniversaire mooy di fàttaliku nit ki ginnaaw bu mu dëddoo te man am na fu ma jaar ak moom ñu bokk ko ñu jóge gànnaar ñibbisi sëriñ bi jël ko dénk ko imaam Mohamed Bekkaay ñu bokk benn néeg maa ngi moom ca Thiès bokkit jamono 48 la juddu man ma juddu 54 mage na ma juróom benni at waaye nag ñu bokk benn génération
génération mooy fukki at ba fukki at xale te xale bu setee loxo mën na bokk ak i mag foofu jaar nañ fa man ak alxaaji Sidi waajuram moo sàkk woon xam-xam boobu ci moom ginnaaw bu mu jógee gànnaar mokkal alquran booy la ma daan wax ma naan ko xanaa booy bi moom toujours booy rek mu ne ma sama booy rek ngay doon nekk ma nekk nag école normale waaye jàngalewu ma woon foofu dama fa doon jàng daanaka ñu bokkaat foofu néeg mu nekkoon néeg bu xat lool waaye am na fu mu waroon dem waaye ci man la nekkoon foofa mujj bi ay étudiant di ko tàllal loxo mu leen di ñaanal am na ñu fa defoon grève tuuti musiba am fi keroog maa ko jële ca néeg ba wàcce ko mu waxtaan ak ñoom ñu ni ko Kunta Sidi lépp lu nu jàppoon bàyyi nañ ko ngir sa jëmm bi ñu koy wax Serigne Ndiassane moo yónni doomam nee na étudiants yi nañ leen wax ñu bàyyi grève bi mu amoon ca ndam lu rëy bi waajuram bu baax wi toogee 19 ans damay wax pour mu gën a gaaw ni 20 baayam toog na ko xilaafa muy taawam ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi xilaafa nag lu jafe la ku ci jaarul rek mënoo ko xam dinañ la mere ci koo deful dara te yàlla cër bu muy jox nit la kenn mënu cee démissionné xilaafa doo toog ba ci ak nga ni bëggatuma musuma koo gis bokk dinañ koy dénkaane nag yenn saa yi waaye cër bu bàyyi ko ci sunu borom la mu nekk nag ak ay rakkam ñu jàppale ko lool jiital ko wutal ko sag loolu sens la ba léegi loola mooy dox fii wallahi dama leen cee ñee Sidi Mohamed mii daaneel kàddu yoom yu rafet yi exemple ci jël léppam dénkoon ko magam nekk sax taalibeem bariwul lu ma koy gis wala yenn saay nit ki da koy commencé waaye du koy yeggale Kunta Sidi commencé nga ko yeggale nga ko Alaaji Sidi dem na nga continuer ko jërëjëf bu nit defee lu baax ci biir Kunta muy jikkoy Kunta di jikkoy Xorays dañ ko war di wax di ko répété boo defee woon neneen nit dañuy noppi donc comme ni nu noppee ci ñeneen ñi macha allah noonu la doxale ba génn àddina xoolal bi muy dëddu àddina Alaaji Sidi moo dem fekki dee daawul dem car yaag ci waxtu nawet waaye année boobu ci nawet la dem booba yàlla sunu borom jox na ko rendez-vous foofu ci car yaag mu jël ko ci jëlin wu rafet wéetal xol yépp Alxaaj Sidi sori woon na xilaafa gi mais dafa mel ni moom moo toppoon ci xilaafa gi bariwul ñuy am daraja juy toll noonu am na ñu ko féete woon mag ñu bari waaye kenn ñimewul woon a def dara fii te yëgaloo ko te rakkam yi nag mënoon nañ ci moom dara ñoo doon ay conseil am di ko sagal ba mu doxal lu mel noonu ci dignité góor gi bàyyil ko ñaari mbir famille bi ak gàmmo yi gàmmowaat 15 jours après gàmmo Njaasaan Alxaaji Sidi doxal ko doxalin wu rafet waaye dañ koo jàppale ku nu dimbale moo am ba pare cari ak tegu ci ñëwaat mu defaat lu mel noonu
ñaari événement ak gàmmu nga def ko réussir yëpp loolu barke rek moo ko man ak ñaan kon dañ laa jàppale yërëmoon naa ko ni ko doo wàññi benn bi te nga bàyyi gàmmuwaat bi te def cariyaak mu ni xalaatuma loolu dafa woyof toy ndax samay rek ñoo ma jàppale damay ñaan muy gën di rëy kay mu amoon nag benn cofeel ci man ndax danoo bokk néegum ndey nag jàkkaarloo itam kër di dëkkandoo mënoon naa deme neneen waaye jàmm rek leen seq ñun ñaar fu ma gis rek ñu xuloo poñente reetaan bi nu génnee ci xilaafa gi comme xilaafa yépp ndax nit ñi dañuy jël lépp teg ko ci xilaafa ma am ay jaar-jaar loolu la ñuy wax règlement de compte waaye loolu mënul ñàkk ci àddina fukki at ak ñaar boo ko géré mbir du ñàkk mbukk koo fàtte mu ni diw joxuma ci ceeb bi wala sama rakk la jox bàyyi ma man jox ma ñett yooyu frustration yu ndaw la su ma doon bind téere ci xilaafa dinaa insister ci côté boobu ndax dama réfléchir ci xilaafa ndax dama ni mooy lan nan lay doxe lan mooy jeexital ba lan lay indi résultat ëllëg ki mag toujours lañ koy jox te mu war koo yor mais nit rek nag lay doon day am décision musuma gis doomu aadama bu dul def erreur coow li yëpp soo ko joxoon ñooñee di coow ca ginnaaw wala seeni waajur wallahi erreur bu raw ba ñee def la ñuy def ñépp mënuñoo ànd rek waaye nañ ko comprendre noonu daana wax ni tey ku laal amet dang ma laalaale sécurité nag yàlla moo ko yor wax boobu dafa rafet alxaaj Sidi ku baaxa ngoog te tap la yi tamit loolu jëlee na ko ci baay bu jëlee na ko ci waajuram man tey bu ma doon def way ci baay bu dinaa tudd alquran ji nekk ci moom alquran du am tànk di dox waaye nag borom wërsëg la woon waaye nangu na ko séddale wallahi famille yépp noonu la nu mel alaaji Sidi 2 jours avant muy génn àddina mi ngi yor veefam ak listam xam na place yi bëkkee dugg ku mu war a partagé na ci yow alaaji Sidi su yoree xaalis billaahi nga xam ne am na tey yenn say sax am ñu xaw a mer mu ni ma daa banque rek looloo tax mu mer bu nu ko compaloon rek mu giif ma ne ko compal ko bu ko defee nag affaire bi daal di jeex nit ñi boo leen xamee rek man cee génn mënuma wax nag te nuyu ma xalifa général Baye bu xalifa famille bu Baye bu di sëñ Mohamed Kunta dafa topp ay magam rek amul woon lu ko neex amul woon lu ko naqari ba lii yàlla joxal ko boppam ku ko mérité la duma jeexal te nuyuma Zeyna Abidin moom man maa wax lu mel noonu maa ni fu ma leen fekk ci tànt moom ak sëriñ Abdou Kunta Fall faw bu ma waxee bala maa daaneel tudd leen mënumaa tudd ñépp nag mënumaa yemale ñéppit ki def ak ki deful mais mënuñoo yem na nuy tagg jàmbaar yi ndax yaafus yi góorgóorlu man nag maay première bi rek laay yem man waxuma kenn dara macha allah
kon nag loolu rek lañ ci doon wax ci kàddu di ko barkeeloo waaye Pape laa ko bëggoon a jox waaye xam nga jàngalekat rek ay mbiram bu commencé pour mu daaneel day jafe moo tax bi imam ñëwee ma bàyyi ko foofu loolu laa bëggoon a wax message la seede bu ma am la lu ma gëm la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. wolof day wax ni tàgg bu nekk am na jàppal diw. nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel gi ñu ngi koy teg ci sa loxo yow mi nga xam ni yow la fi yàlla jiital xalaatoo ko woon bëggoo ko itam mais yàlla la neex mu tëral programme am ba li egsi kon Serigne Mohamed ak Serigne Sidi Mohamed mi jiitoog Hamza li may wax xanaa dama koy sof ci seen wax rek waaye wax ju mat na ndax fii dara nekku fii lu dul seet li rafet ci ay jëf seede ko gërëme ko su ñi nga xam ni ñoo taxaw taxawaay bu rafet bi Alaaji Sidi Moxtaar nag man mënuma wax ci moom lu sori ndax fi ñu toll woon la maag moom jàpp na itam ni waxuma ay rakam mais njabootu boppam xam nañu ko bu baax comme ni ko Serigne Mohamed waxee rek loolu nag ak bokk la ak bokki dina am te desu ko rafetal yàgg na am waaye bu yàlla baaxee ba ak bokk am ñi ko séq di ay séq kenn ku ci nekk rafetal ko loolu yàlla ci dugal loxoom ak mbaaxam loolu nañ ko boole sante ko yàlla demoon na moom fu xóot fu bari lool foo xam ni soxna xamu ko doom xamu ko rakk xamu ko sama diggante ak moom la daan nañu fexe itam di xëccoo ay wax waaye bu ma san am itam dama ko naan man daal lépp lu baay bu meññ ci ay doom mbaa ay sët muy góor di jigéen ñoom ñëpp bu ñu dajowoon di wax ci man safaan damay kontaan ndax li mu baay bu wax am naa baay mu jur ma te amul kenn koo xam ne baayu jàmbur dina la gënal sa baay amul am naa ndey mu jur ma waaye di nga seq ak nit muy kilifa mu wax la loo xam ni yàlla mu ngi ko jaarale ci làmmiñam sa baay bi la jur waxu la ko fekk na cofee lay am rek ak lu yàlla dogal baay bu daf ma woo njabootam a ngi nii toog ma ñëw mu woo sama way jur wu jigéen ci néegam mu jox ma loxo ne ma Abdourahman ma ne ko mu ne ma xam nga lu ma lay xamal ma ne ko déedéet mu ne ma dama lay wax ni ku la bëgg naa la ku la bañ it bëgg naa la ki ñaan nag fi la fekk baax bu ko faale da ngay dem doy na sëkk ay doomam a ngi nii sedde nañ ko ñu ngi nii toog muy góor ñi di jigéen ñi kon loolu su ma ko jëlee ci ku toll ni baay bu mu wax ma ko du sama am du sama mbooloo du sama xam-xam xanaa cofeel la boo xam ne yàlla def na ko ci moom mu jëm ci man jeex na gàmmu cariak musul ñëw te toogul di ma laajte bala maa egsi waxtu wu ne mi may laajte ndax ñëw naa wala ñëw cofeel loolu moo tax bi ma soxna waxtaane ak man ne ma bindal ma téere ci baay bu bindu ma ko ci sama baay bi ma jur dama cee sawar ba daal di koy bind ci li ma xam tey soo demee Mauritanie fekk fa téere ba boo demee Algérie fekk ko fa
am na ñu bari ci kunte yoo xam ne nekkuñu biir Sénégal ci la ñu xamee Cheikh Bounama ak njëreetam ci téere boobu lañ ko xamee nag diggante la boo xam ni sama diggante ak Baye bu la Alaaji Sidi rahmatullahi alayhi wallahi ay soxnaam ak nii xam nañu li xaw bu ñu mosaan toog dañuy def ne dañuy xuloo waaye bu ñuy tàqali ko di dem kenn ku ci nekk day ree dem sa yoon mais li may insister di ko wax mooy ngeen seede ko yéen moo di njabootam yi ay doomam Sidi Mouhamed yow yaa gënoon a sës ci Alaaji Sidi xamal nga ko loo xam ne ay doomam yi mu jur xamaluñ ko waxante nag yow loo xam ne ay doomam yi mu jur waxu kook ñoom mais Serigne Mouhamed maa ngi lay seedeel ni xale yu am yara ngi nii yu am teggin yu xàmmee xam-xam baax na lool mais bu ci xàmmee àndul musiba am sëñ bi xam nga xàmmee mooy lan xam-xam boo ko amee te xàmmee woo di nga ñëw ci ku mel ni papa Abdou wax ak moom mu tëb door la kurpañ parce que xel mi ko waroon a gungewu la pour nga xam ki ngay waxal ban genre nit la am na ñoo xam ni boo leen waxee xam-xam ñu wëlbati ko woon leen sa seen bopp foofu la seen niveau toll moo tax xel dafay niit su la niitalee di nga xam ndax Serigne Mouhamed mii ci bii niveau may wax ak moom ndax jaadu na wala jaaduwul xel a koy natt mais xam-xam mënu koo natt mais xel moo koy natt kon nag xel moomu nekk ci njaboot gi itam ñu xàmmee ma nekk fii muy daanaka benn buntu kër lu xew fii ñee koy jëkk a yëg lu xew fii ci kër gi maa koy jëkk a yëg loolu suñu melee benn melokaan bi kenn du ma ko gën a xam dama ko xam bu baax a baax Serigne Mouhamed dama jàpp ni bokk gi yàlla ko tànnal boppam kan ci ñun moo déyanteeg yàlla ni ko defal Cheikh bu Mouhamed muy sama maam mu jur sama baay kan du kenn du baay yi dem du maam yi dem du kenn yàlla la neex mu tànn bokk googu ràbb ko dugal la ci kon nag am na loo xam ne kenn sañu ko ci bokk bi boo ko defee rek yaa ngi yàq lu yàlla ràbb loo xam ni amoo ci sañ-sañ parce que ba mu koy ràbb tàgguwu la diisoowul ak yow yëgalu la ko dangaa jekki-jekki rek ñu ne diw kunta diway sa baay diw mooy sa yaay nga bokk ci bokk gi loolu it fokk ñu jox ko cër bokk googu faaw ñu jox ko cër gis nga lépp lu yàqu bokk moo xam ci wax la moo xam ci melokaan la moo xam ci jëf la loolu dañ ko war a seppi sànni fële xam ni bokkul ci bokk da ngay wax lu ko rafetal da ngay def lu ko rafetal tey nag xëy na bokk mën nañoo ñàkk a déggoo day am na ci diggante yonent bi ak waa këram te moom modèle la exemple la waaye ba mu amee waa këram am nu ñu doxalee noo xam ni dafa mel ni dañ koo xaw a sajj xef mel ni ku ko bëgg a gedd yàlla moo intervenir defaraat bokk gi bi ci des mooy bi gën a yéeme xam nga bàyyi yoo xam ne dañuy xaar nag dégg nga ba yëf yi bëgg a tas ñuy ñëw war nañ leen a sàkkal pexe jox leen na ngeen ma ci jox ndigal nag ànd nga ci voilà jeex na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog bés pour rek ci bokk ma wax ko parce que dafa am solo dafa am bés saxaaba yi toog mu toog ba yàgg ay rango ñoom root jooy saxaaba yi ñëwuñ koo laaj mu toog ab diir ba yàgg mu ree
Omar ibn Khattab laaj ko ne ko ñaar yoo xam ne dañu wuute ci benn nit ci benn jataay ci benn waxtu nga jooy daldi ree lan la mu tontu ni dafa am ñaar ci sama umma ci sama xeet ñoo xam ne dañu taxaw ci kanamu yàlla kenn ki yoreel moroom mi àq te bu ko fayee àq bi dootul dese dara sawara la jëm te ki moom àq bi taxaw na ni danga may fay sama àq yàlla ne ko dama maandu parce que maa wax ni du ma tooñ diggante bu raglu boobu ak yonent bi nu mu amee yërmande ak ñeewante ci xeetam dafa daal di jooy ay rongo ñoom rot parce que yonent bi bu doon sagom kenn ci xeetam du dugg sawara du am fitnay bàmmeel yëf yi tàng lool raglu torop yàlla woo Ridwaan ne ko ubbil ma bërëb bii ci àjjana mu ubbi ki ñu yoreel ak xool bërëb bi mu taaru lool rafet lool mu laaj yàlla ni ko liman hada al qasr château bi ku ko moom mu ne ko laa li nabiyin wala li shahidin ab yonentu moomu ko ku jaayoon sa bopp ci lislaam ba ñu rey la tuur sa deret moomu ko mu ne ko kon ku ko moom mu ne ko liman afa xanaa ku jéggale soo nangoo jéggalal sa mbokk te nga ànd ak moom dugg àjjana yonent bi daal di geesu saxaaba yi ne leen aslihu zaata baynikum fa inna allaha yuslihu bayna ibadihi dee leen defar seeni diggante di ci wax lu rafet ndax yàlla ngi defar diggante ay jaamoo nañuy waxante lu rafet loolu mooy defar bu bokk su ko defee foofu rek laay yem li tax ma wax Hamza ne ko dama bëgg a jël kàddu dafa am njaboot gu may xaar ci kër gi wallahi ñu ngi ni toog di ma soññ loolu rek la te fii man maa fi war a joxe kàddu sax waruma fi tàggu kenn fanaa xam ngeen ko kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëñ Mohamed yow itam jërëjëf parce que man dama wax ni bu ñu dajee soo waxee waxaaleel nga ma su ma waxee waxaaleel naa la loolu it moo jaadu fépp moo jaadu ci man jaadu ci kii jaadu ci keneen ak keneen mbokk daal dëgg moo di da ngeen di xëccoo mbir boppi xar ngeen di ko puusante kenn bëgg ko lekk bàyyi sa morom ba bët set loolu moo di mbokk yàlla nañ ci yàlla dimbali nag te yàlla defal ñu sutura yàlla gën a boole bokk gi gën a leeral xol yi dàq njort yi nga xam ne bu ñëwee yàq bokk yàlla nañ ko yàlla dàqal ci barke yonente bi alayhi salaatu wassalaam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di sant sunu wasila di Cheikh Abou Mohamed al Kunti sëriñ bi nee na boo fakkastaloo for or boo goree war ngaa xool la la fakkastal ki nga dëkke ay gentam di dunde barkeem di sagoo ci liggéeyam ku la seen tàggoo ki dal tàggoog mbaxana yegg suuf foon sa loxo lamb jox la nga tifli ko mu diwoo ko kooku boo goree war a sant kala may loolu te ñun ki ni ko defal ñu sañ ko sant mooy Cheikh bu Mohamed Kunta mi xàll dëkk bi ci 1883 moo tax saa su ne damay wax ni loo bëgg a doon te doona goo ko boo goree warmaal ka ko doon mbubb boo ko waree sol ëllëg waroo koo gàkkal waroo koo tilimalit ndax bu yëgsee ci yow loolu ngay calculer kon li fi ne muy kilifteef ak ndigal te Cheikh bu Mohamed Kunta ba ko fi nanu koy sàmm ndax mbërum Cheikh bu Kunta kenn mënu koo daan ndax ma ngay takke ndombaam te diiwaan ya ca pays diiwaan ya xalifatul am yal na yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram te kartanal ko
te mébét ak yéene yi mu am ci kanamam yal na ko yàlla mottalil ñuy ziyaara sunu waajur di sëriñ Mohamed ibnu Baay bu Mohamed di ziyaare njabootuk sunu waajur wa sunu maam Cheikh Abou Mohamed al Kunti ñu ngi ziyaar it taalibe yi di ziyaara njabootu maam Bunaama Mbaay yépp di ko teg ci loxo xalifa bi Cheikh Pambaay ak mboolem njaboot gi nga xam ni ànd nañu ak moom kër gi nag këru ndigal rek la di këru kilifteef ak toppante këru ndigal ak këru kilifteef muy ëtt wala dëkk bu fa coow duggee te kaddu mënu koo arrêté am na ñu nu yilif te nangu woonu kilifteef ga wala ñu nu jox ndigal te nangu woon a jëfe ndigal la fii nag li fi nekk alali yàlla la du yàqu mbër mu randu rek meneen mbër toog seen maam Cheikh Abou Mohamed Kunta bi muy dem nee na li naan yàqal ñaan na yàlla yóbbaale na ko lim fi bàyyi mooy yàqu képp ku ko jéem a yàqal yaay yàqu waaye lim fi ba du rab du màgget du maxe du frenciku bi ci des nag nanu xam ni yoruñu lu koy jariñ moom Cheikh Bou Kounta li mu fi bay mooy lu ñuy jariñoo kenn ku ci ne la nga jàng wala nga xam ko wala nga koy doxal yow lay jariñ yow lay yokkal waaye amul lenn lu muy yokk wala lu muy yàq ci liggéeyu Cheikh Bou Mohamed Kounta jërëjëf nee na dañ ni suukar bu la tàggoo ni mi ngi seeti ndox boo ko gisaatee xamal ni yëggul Cheikh Bou Mohamed Kounta ba mu tàggoo jëm ca sunu borom dafa seey moo tax kenn gisaatu ko moo waral mani leen lim fi bay luy jariñ nit la waaye du lu ko nit di jariñ looloo waral nag ëtt bii ñu tooge tey di ëtt sunu waajur Cheikh Sidi Makhtar Kountiyu ñuy ñaan ci yàlla yal na yàlla yeesal ci moom yërmande gu ànd ak njëggal dama koy wax ma ni kuy waajuram ñu ni Cheikh Bou Mohamed Kounta di baay bu gane jamono 1914 ginnaaw waajuram wa Cheikh Bou Kounta bi ay atam di dem ba mu toll ci 73 ans ci la donnu xilaaf ak baayam waaye ba mu defee 1 an la mat sëkk baayam ndax ci la am 74 ans mu toog fii diiru 19 ans ba ni mu demee wuy ji boroomam Cheikh Sidi Makhtar Kounta yi taawam ba donnu njaboot gi taawu leen def fi 17 ans ba le 10 août 12 août 2023 mu fekki baayam bu baax ba Cheikh Bou Mohamed Kounta ñuy ñaan ci yàlla yal na yàlla yeesal ci moom yërmande gu ànd ak njëggal yàlla sàmmal ñu sunu bokk gi def ci bennoo seen maam nee na lu ma fi bàyyi ci njariñ ngir ngeen jariñoo ko dafa fekk la may ñaan yàlla mooy ngeen bennoo ngir man koo jariñoo waaye tànk bennoo amul te yóotu njariñ li man duma ñaan yàlla mu jox leen njariñ bi sama yitte ci yéen mooy nu ngeen bennoo bennoo nag li koy andi kilifa gu mat kilifa kilifa du am ñaari kaddu kilifa du am ndaw looy jël di ko dóor ci sa moroomum kilifa
ngir mu xawi suturaam wala mu jàkkaarloog moom wala mu xotti war ma ja dox digganteem ak moom koo mënuta muñal ay ayibam matoo ko kilifa kilifa day jéggale day jëlale di compale ndaw nag li ko war mooy nungu kilifteef te am yar léegi-léegi ñu ni mag ñi waxatunu ku ci am sa mag fonk ko wormaal ko bañ ñu xotti wormaam wala ñu dépassé ko wala ñu wax ko lu nu ko war te wax te xale yi taxawaay bi léegi amuñu yar amuñu kilifa rusuñu jàkkaarloo kenn yow mii sagoo sa kilifa yow danga naan ko noppil te nga seetaan leen ñoom àddinaa ngi ci seen kanam sa kilifa boo bëggee mu wax danga koy jox cër wan ko yar looloo waral sunu waajur wu tedd wa di alxaaji Cheikh Sidi Makhtar Hamza jaar na ci sànq Cheikh Sidi Mohamed kàddoom yi rafet yi wax na ko sànq daana ma woolu daanaa ko ziar si li ko waraloon taxawaayam ak njàmbaaram fitam bëgg askanam ak tarixa bi bëgg ndaw luy dem lii moo waraloon ma sawaroon ci ëttam ak keppaaram weccoonteeg moom ay kaddu day dolli sa njàmbaar day dolli sa jom dalay yokk aw fit waaye wan fitu diine ak fitu tarixa bu daan jàjji nit ñi ci yoonu yàlla ak ci kër Seex bu Mohamed Kunta jikkoog melokaan yi moom rek lañ ko xamee woon moo waral dama naan kilifa gu ne war ngaa sàmm ba diine du la jam ngor du la tilimal doo sonal kenn ci alalam doo yend fenn deru gor di ñaaw jërëjëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. naaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ci turu xalif général de Xaadir di ci jiital rakkam ju baax ji fi nekk muy El Hadji Mohamed nga xam te ni man fu ma toog fu ne samay kilifa toog fa di rakku sëriñ bi ñoom lay jiital dama faa jóge rek sama rakk Baye Sid Lamine moo waroon a wax kàddu gi waaye bañ mu gudd ñu boole ñaari kàddu yi jox ma comme dañu maa dénk dëkk bi El Hadji Sidi nag ñi fi jaar wax nañu lépp waxaat la rek te boo waxaatee day gën a gudd Ahmed wax na ko ñi ko fi jiitu wax nañu ko ci li ma fekke Papa Abdou wax na ko Mohamed Khalifa Bekay wax na daanaka li ma bëggoon a wax ndax man damay natt ci ay waxam dolli ci tuuti ndax nee na kilifa yi waxatuñu wax na dëgg ndax ragal a wax ndax ñun ñi ñu jaboote dañoo amatul yar te bu tàngee ba tàng la ñuy daw wuti kilifa gi pour mu wax waaye bu dee jàmm rek dañuy fëtal seen bopp El Hadj nag ku baax la man mi fanaan na sama néeg du benn du ñaar te doomam laa jarbaatam laa ndax ma ay rakkaatama maase man kër gi ci laa dëkk Alaaji Ahmed mi maag moom la woon Cheikh Sidi Yaxya Abidine mi bu ma limee dinaa juum kenn ku ci rek ma ubbil sa bopp bëggal ma sa bopp bu ma mësaan a ñëw ci baay bu Abidine day yàkkamti ci tàng bi lay dem ci baay bu ma dugg gis ko génn dem sama kon El Hadj lii ñu ko defal nii mérité na ko parce que lii la doom ju baax di jariñ sëriñ bi nag mi ngi leen di ñaanal ne lu mel nii bu ñu koy bàyyi ndax lii mooy fàttali kilifa ginnaaw ñaanal ko yàlla nee nañu ànd te nekk benn nañuy déggoo bàyyi nañu jiitu rakk yi topp ci doom yi topp ci tey dégg ndigal ni ko xale yi waxee système bi ñi toog ci jotaay bi genn wàll gi yëpp jaar nañ ci système bi mooy lay mooy xilaafa gi njabootu xilaafa rek a fi toog kenn ku ci ne sa baay jaar na ci xilaafa nga nekk ci wetam
sa ñii seen mag nekkaat ci xilaafa ñii seen baay nekkaat ci xilaafa kon lu ne ci xilaafa rek xam nañu ko kon nañu ànd te nekk benn joxante loxo mooy def mooy avancé loo suñu tarixa bi yóbbu suñu dëkk bi ca kanam bañ di xiiroo di ŋaañoo di xool lii wala la alalu àddina bi dañuy dee ba ko fi rek ana Cheikh Bou mi ko fi sosoon ba ko fi Cheikh boo ñu gën a gore de kon nañu góorgóorlu ànd nekk benn man bërki démb la ñu ma dénk dëkk bi ñi ma ko waxul woon bi sous-préfet ñëw daf maa bett Alaaji Ahmed mii moo naa nag moo ma installé yóbbu ma sous-préfecture yóbbu ma préfecture yóbbu ma fépp waaye wax ji dama ko joxoon xale yi dinaa ci profité jéggalu ci ñi ma ko waxul bi ñuy ñëw fii xeebu ma ci kenn ndax wax naa ni man dama jox sama loxo ñëpp xale bu ndaw xale bu mag ba ku ma àndaloon jaar ci dëkk bi ngay dox dañ naan waaye yoolu xew ndax ni ma nekkee seen doom bàjja nekk seen doom di jaay kalu ñëpp laa tàllal naa sama loxo ñëpp li ma yéene moom ngeen yéene mooy defar dëkk bi ñu ormaal ko ormaal penc mi ormaal Cheikh Bou Kounta loolu rek lañ ci jublu waaye jubluwuñ ci leneen dëkk bi amaat beneen taar comme yeneen dëkk yi ci des mbedd yi baax ñu am ay assainissement am yeneen ak yeneen ak yeneen te xeebuñu ci kenn ku ne dinañ taxaw sa kër waxtaana yo nga jox ñu xalaat ndax ay nit ñu baax ay bonne volonté di taalibe ñu dul taalibe wax nañu ma lii boo ci àggee dinaa ci taxaw mën naa ci cité kenn muy meeru Bargny na mu defar Bargny ku ne gis na ko yaakaar naa waa kër Baye boo ma gën a xam meeru Bargny wax na lépp lu ma def Bargny bëgg naa ko def Njaasaan kon ak yeneen ak yeneen ak yeneen kuñ ci tooñ ñëwal ba ci ñun baa nga yónni nit ni sëriñ bi lii mu def di dafa juum de ma jéggalu la ndax doomu aadama rek laa matuma de damay juum de damay jàdd matuma kon nañu defaraat suñu toogaay élage ku baax la ànd nañu tukki Gàmbi ay du benn du ñaar ànd nañu wër Saalum du benn du ñaar daf may woon ni ma kaay dawalal ma dama koy dawalal ba ñëw takk samay bagage dem am na bis mu woo ma fii ñëw am lu ñu wax ma ne ko élage damaa def sama bopp taalibe ci sa kanam bu ma la defoon nawle wala doomu Kunta dama naan loo may fay dañuy séddoo wala lii ngay def wala lee ngay def waaye dama laa def kilifa mu ne ah lii de jafe na loolu la ñu nekke woon ndax ak woyafam ñu ni nangu ndigal moo tax ñu topp ci loolu sëriñ mbaa nga leen ñaanal nee nañu nekk benn moom suñu soxla rek lay déglu amul benn soxlay àddina lu dul ñu jàmmoo nekk benn li nekk nag ci sunu biir la waaye du ci moom kon yàlla na yàlla def jàmm maa ngi jéggalu sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu gannaaw ba mu sante yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na mu ngi leen di jaajëfal yéen mbooloo mii nga xamante ni yéen a ñëw ci bés bu tedd bii tey nee na mu ngi ñaan yàlla suñu borom yal na leen suñu borom fay aw yiw nee na lii nga xam ni moom lañ defal magam ju baax ja El Hadji Sidi Muxtaar Kunta nee na yal na ko sunu borom jottali yool bi ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem yal na ko yokk yërmande ak njéggal fa tabaarakallahu sëriñ bi nee na kàddu yi mënatula sori nee na fa tabaarakallahu ñi fi jëkk a jël ay kàddu wax nanu lépp nee na mu ngi nuyu rakkam ju tedd ji toog ci wetam di sëriñ Sidi Muxtaar ibnu Cheikh Sidil Amin di ko ñaanal suñ borom mu yokk ko jàppale yàlla suñ borom may ko gudd fan may ko wér nee na mu ngi nuyu magam ji toog di Cheikh Medoune Diawara di nuyu it sunu tonton Pape Diawara ñu baal ma noonu la ko sëriñ bi waxee waaye ñoom sumay ndijaay lanu nee na Cheikh Medoune seen mag la nee na ndaxte woy juram wa Pape Mam Silma Diawara nee na ak woy juram moom sëriñ Ndiassane Cheikh bu Mouhamed Kunta Baybou ak Kisma Diawara ak Penda Diawara mam Penda Diawara fa tabaarakallahu ñoo bokk benn ndey muy mam Koddu Xaar Ngom jenn nee na mam Cheikh Kisma sëriñ bi nee na mu ngi lay ñaanal suñu borom yal na la yokk wér te taxawu la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sëriñ Mouhamed sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax fa tabaarakallahu nee na dégg nañu say kàddu nee na te kàddu yi ngi fi yëkkati nee na kàddu gu rafetal képp la nee na ak kàddu goo xam ni kàddu gu yaatal ak bokk la
yal na la suñ borom taxawu te jàppale la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na Cheikh Bekkaay Diop mi nga xam ni sa wër la di sa xarit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. nee na Cheikh Bekkaay yal na la yàlla taxawu yow it yal na suñ borom dolli la ay xéewal te taxawu la. nee na jotaay bu mel nii am na ci jëmm joo xam ni moom sëriñ bi mënu koo ñàkk bañ a tudd. nee na fa tabaarakallahu mu ngi koy nuyu bu baax a baax. nee na muy rakkam di sëriñ Abidine Kunta. nee na sëriñ Abidine joxe na cër joxe na boppam def boppam ab taalube ci wetam. nee na fa tabaarakallahu teraangaam it du jóge fi moom. nee na bañalu leen dara ñoom waa kër Baay bu nee na fa tabaarakallahu lépp loo xam ne xew na ci biir kër baayam ñoom ñëpp la ci yemale. nee na ñu ngi nuyu magamit. nee na fa tabaarakallahu di Seex Sidi Yaxya mi topp ci moom wéradig yaram rek moo tax waaye ñu ngi koy nuyu bu baax. nee na yaramam moo sutante loolu rek moo ko jàpp moo tax gisu leen ko fi. nee na loolu moo sabab ñàkk ñëwam fii tey. sëriñ bi nee na daal njabootam gii nga xam ni ñooy njabootu El Hadji Sidi Mokhtar moom it mu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal ndaxte ñu am yar lanu te ami teggin. nee na am nañuy teggin. nee na am nañu fulla it boole ca. nee na boole nañu joxe seen bopp waaye joxe cër. nee na fa tabaarakallahu ñu ngi gërëm seen wayjur yu jigéen yi nga xam ni it ñoom la ñu nekkal ci kër gi ak ña ñu dëkkal ci seen kër muy soxna Aminatu soxna Maay ak soxna Ayda ak ba ca Fat Dramé. nee na fa tabaarakallahu soxna yooyu yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. yal na yàlla suñu borom yokk ñu boole ñu jox ñu xéewal ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. nee na Cheikh Pape Mbaye sëriñ bi nee na li nga wax dëgg la. nee na nag yow la yàlla dogal ngay kilifa géwal yi. nee na kon géwal yi it nañ la jox sa cër te xam ni yaay seen xalifa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na it mu ngi bokk tamit di nuyu ay rakkam di sëriñ Buuna ak Cheikh Al Khalifa ak sëriñ Hamdi. nee na fa tabaarakallahu ñoom ñëpp daal képp koo xam ni bokk nag yow sëriñ Ndiassane Baye bu rek mu ngi lay nuyu di nuyu waale Ousmane Diédiou it fa tabaarakallahu bu baax ñu ngi koy sant di ko gërëm. nee na Ousmane Diédiou it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sant ndaxte moom kenn la ci kër gi. nee na kenn la ci kër gi. nee na Cheikh Ousmane ku am fulla la. nee na ku am fayda la. nee na ku xam boppam la. nee na moom sëriñ bi day xam na ko lu yàgg nag xam na ko lu baree bari. digganteem ak rakkam Cheikh Bekkaay rahmatullahi alayhi yal na ko yàlla yërëm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na daan na ko fekk fa mu daan liggéeyee muy aéroport. nee na fa tabaarakallahu kuy njabootuk Baay bu rek daan nga fa dem di ko fa fekk. fa tabaarakallahu bu nu fa demee it teraanga rek la nu seq ak moom bu nu ko ñaanalee mu yëkkati ay xéewalam jox ñu rek macha allah. kon Cheikh Ousmane sëriñ bi nee na yal na yàlla taxawu la te barkeel la barkeel sak njaboot. nee na mu ngi sant sangam bi toog di sëriñ Buuna mu sëñ Boubacar fa tabaarakallahu yal na ko yàlla suñu borom taxawu. sëriñ bi nee na daal sant na njabootuk El Hadji Sidi Mokhtar bu baax sant seeni wayjur waaye sant it télévision bi nga xam ne mooy Ndiassane TV. sant it Bestnet sant Jeylaani TV ndaxte ñoom fa tabaarakallahu wax ji bu ko ñëpp mënee jot ñoom ñoo tax. nee na fa tabaarakallahu mu ngi sant sëriñ Mouhamed Khalifa Bekkaay it bu baax a baax. sëriñ bi nee na sëriñ Mouhamed sa wax ji rafet na. nee na say kàddu saa boo ko yëkkatee rek ci dëgg nga ko teg. nee na say kàddu daal kàddu ñaaxe rek jëm ci ndaw ñi ngir ñu xam seen bopp te am fulla la. te kàddu it dara li ko yëkkati it mooy nañu ñun ndaw ñi ñu gën a mën a delloowaat joxe suñu bopp joxe cër. ku la mag nga jox ko cër ba mu yelloo ci yow. kon sëriñ bi nee na yal na la suñu borom taxawu te yal na la yàlla fay. nee na fa tabarakallahu Pape Abdourahman mi toogoon ci wetam. sëriñ bi nee na it ñu ngi koy sant ci kàddu yu rafet yi mu fi yëkkati. nee na ci xel mu rafet mi ko suñu borom dénk. nee na xam-xamam bi nga xam ne moom la fi waxe it yàlla na suñ borom yokk ko te dëgëral ko te yokk ko xam-xamam. nee na bërki démb rek moom sëriñ bi mu ngi koy waxtaan ci benn jotaay di wax ni daal
nee na mu ne njabootam gi nga xam ni ñooy njabootu magam di El Hadj Sidi Mokhtar ñu yàlla dénk ak yar lanu nee na seen wayjur wu góor wa dey jóge na fi waaye yar na leen nee na njabootu El Hadj Sidi Mokhtar Kunta jox nanu ko cër ba mu mat sëkk nee na seen wayjur nee na Serigne Hamza yéen ak seeni mag ak Cheikh Jéeli mu fi nekkul nee na jërë ngeen jëf nee na nag kàddoom gu mujj mu ngi koy tëjee ci magam di kilifam di xalif général di cheikh bu Mouhamed Kunta ibnu Mam Cheikh Sidi Mokhtar nee na mu ngi koy ñaanal sunu borom yal na ko yàlla may wér yal na sunu borom dolli jàmmam dolli suturaam nee na may ko gudd fan may ko wér nee na fa tabarakallahu nee na moom Serigne Mouhamed ñun ñu fi toog ñëpp nee na njabootuk Serigne bu Sidi Mokhtar lanu nee na lépp lu ñu fi defal it lépp loo xam ne def nañ ko fi rek nee na Serigne bu Sidi Mokhtar lanu ko defal nee na lépp loo xam ne xam nañ ko ci lu rafet nee na nañu koy wax nit ñi di ko dégg nee na leneen nag nee na ñu ñaan yàlla su boobaa mu musal ñu ci seytaane tey wax lu rafet jëmale ko ci sunuy diggante nee na ñu ñaan yàlla yàlla nañu yàlla dolli sutura te barkeel bu ko defee rek ñëpp tàllal loxo yi sëriñ bi def ñaan insha allahu rabbi nee na ngeen xaar xéewal yi xam naa ni gars yi ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون واطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا وتفشلوا وتذهب ريحكم وصلى الله مع الصابرين وصلى الله مع الصابرين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الفاتحه الحمد لله رب العالمين